félicité Sonko te moom nag daawul wax lu du dëgg bi yoon nag xam naa ni xaw ma lu tax mu jaar ci mbedd moom. waaye tey li ñu indi mooy ndaw sii di jaaykatu xeesal bi nga xam ne barki démb moo am jëkkër ca biir place ba ginnaaw bi coowal borom ñaari tur yi jógee ñu bari di ruumandaat jëkkër ja di ko tudd kii ndax dañoo am kuñ jàppee ñaar ñu jàppee ca place am moom mu dem defi test ñëw daan ni macha allah amul benn feebar jëkkëram amul benn feebar ci noonu nag la ñu xëyee gis kenn ci ki nga xam ni chroniqueur judiciaire la muy Papa Ndiaye nee na Zala nga yebbee ko rek di wax ba sax tudd na fu jëkkër ja boo sàggantul ci semaine yii di ñëw wala ci waxtu yii di ñëw bu ñu woowee jëkkëri ndaw sa jaay ko xeesal ba bu mu leen bett Alaaji Moodu. Délégation judiciaire bi mi ngi continuer et que d'autres arrestations également sont en vue parce que ñu ci jàpp moo xam ñi ñu déglu gendarmerie moo xam ñi nga xamante ne également déglu nañ leen devant le juge ñi commencé nañu yaatal ci li nga xamante ne moom mooy fay am na ci ñeneen ñoo xamante ne tudd nañ leen mais woowaguñ leen waaw am na ci ay profil yu bëri yoo xamante ne dégagé na ñu bokk dans différents secteurs yoo xamante ne ñi ñu jàpp tudd nañ leen te ñooñu mënta ñàkk ñu woo leen déglu leen même bu dee dañ leen di installer dans la procédure ñu xam bu dee également dañ leen di déglu comme témoin ñu xam bu dee leneen ak leneen mais am na ci ñoo xamante ne tudd nañ leen te mënta ñàkk également ñooñu dans les prochains jours bu ñu leen wooyee du nekk loo xamante ni bett nañu dina bett nit ñi alors parmi ñi nga xamante ne ñi ñu jàpp tudd nañ leen wala seeni mbir feeñ na ci téléphone ñi ñu jàpp am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci milieu showbiz bi am na ci ñoo xamante ne ay woykat lañ am ci ñoo xamante ne ay fecckat lañ am ci ñoo xamante ne ay influenceurs lañ am ci ñoo xamante ne secteur des médias la ñu bokk am ci ñoo xamante ne également ay cadres lañu am ci ñoo xamante ne également bokk nañ dans d'autres catégories socio-professionnelles donc arrestation yi moom mënta ñàkk mu amaat dans les prochaines parce que am na ñu bëree bëri ñoo xamante ne tudd nañ leen te xam nga ñoom dañuy faral di ko wax ni képp ku ñu tudd rek ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image yu kooku noonu dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñooñu par exemple bi ma ci mën a joxe mooy Zal Mbaye lañ koy wax par exemple moom bi ñu ko jàppee tudd na jëkkëru Mame Ndiaye Savon ki ñuy wax fu xaw ma tudd na ko oui fu ci dossier bi tudd na ko effectivement Zal tudd na ko ci dossier bi léegi nag je ne sais pas est-ce que dinañ ko woo waaw wala déet xaw ma buñ ko woowee tam ndax ce sera pour installer ko dans la procédure wala déglu ko comme témoin enquête bi moom mooy déterminer mais dans les prochains jours moom fu buñ ko woowee du ma bett waaw il pourrait être convoqué dans les prochains jours parce que Zal Mbaye dégg na wala mi ngi noonu Omar mu nekkoon dossier boo xam ne ba léegi nag gaañaa ngi continuer di jàpp borom tur yu siiw yi nag ñoo ci gëj a am waaye ba léegi gendarmerie mi ngi def liggéey maanaam ba léegi ba fi mu toll nii ma wax yow ñi ngi jàpp ci réseau yooyu nga xam ni nee nañu daal dañoo doon jëf seeni jëf ju bon waaye rax ca di jël ab feebar di ko wàllaate ci biir feebar boobu nag la ñu wax ne daal jaaykatu xeesal bi defi woon test nee nañu jëkkër ja Zal tudd na ko ndax danañ ko woo duñ ko woo nag loolu beneen affaire la waaye daal Zala ngay wax waaw di nuyu Pam Ndiaye